wallahu yadduhu ila daaru salaam la Bamba waxoon ginnaaw bi mu jugee ci tukkeem bu tedd ba te mag ñi taxaw kenn ku nekk di xaar Serigne Touba Xaadim Rasul ngir wax ne bëgg nga Serigne Touba wàcc sa biir kër amal fa ngan boobee nag la tijji téereb alxuraanul karim bi yem ci aaya bi la dal di jaare daaru salaam ca maam Seex Anta borom daaru salaam ak gaawaan amal fa ngan gu rëy gan googee nag waa daaru salaam ñooy koy màggal at mu nekk ren ñoo nemmeeku ci xaar kanamu daaru salaam mu wute lool ak màggal yi fi daan am ngir lan feebaru coronavirus bi lëmbee àddina bi yépp yegsi na ci Sénégal ba lëmbaaje ko looloo waral màggalu daaru salaam wuute lool ak màggal yi nga xamee ne daan nañ ko nemmeeku ci biir daaru salaam màggalu daaru salaam nekk na màggal gu am solo lool waaye ni ko coronavirus bi def it noonu la def màggal daaru muxti def ko màggalu kas rajab ak mboolem màggal yi xew ci biir réew mi ginnaaw bi mu fommee màggal yooyu yépp nag la yegsi ci daaru salaam ñu gën fee nemmeeku ne fomb nan màggal gi waaye téewul dëkk bi xumb na lool màggaluk daaru salaam naam wuute nag yi fi daan am waaye bii it foogewuñ ko woon nii ñu bëri yaakaaroon na ne nit ñu du demee noonu waaye kat nit ñi ñëw nañ bu baax a baax fii ci daaru salaam ngir sakku si ay ñaan siyaare si maam Cheikh Anta borom daaru salaam ak gaawaan moom mi nga xamee ne rakk la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom moo njëkk a dégg turu Cheikh ci yoonu murit muy maam Cheikh Anta borom daaru salaam ginnaaw bi Serigne Touba Xaadim Rasul sancee dëkk bu tedd bii di daaru salaam la fi daal di jóge woo maam Cheikh Anta borom daaru salaam ak gaawaan ne ko may naa la dëkk bii di daaru salaam boole ko juróom-ñeent fukki góor yàlla mook boppam muy téeméeri góor yàlla ak daaru salaam kooku mooy maam Cheikh Anta borom daaru salaam moom la ñu fàttaliku tey fukki fan ak benn ci weeru sulet 2020 ca daaru salaam mu nekkoon seen naataango Abdourahmane Ndiaye ci Yaatal Vision ci caméra bi Matar Ñang daaru salaam Fallou Sow Serigne Modou Ñang